bayit yi waxoon rek la sara ne la dama lay aaye ñàkki teggiin boo nekkee fi sa sëriñ niki di reeree ju bari mbaa di kaf yu bari mbaa di yëngatoo ko geestu fu ne nga xool jëm fa loolu lépp ñàkki teggiin la ba tey ngay moytu sa sëriñ nga def ko ne moroom rek loolu ëpp naa def da ngay jàppee sa bopp ab jaam def ko ab sang doo bokk ak moom dara la di ko ci yemaleeg sa bopp lu may ngànta ko waral lépp lum la digal nga taxaw temm ci def ko donte neexut ci sa bakkan lépp lum la aaye nga taxaw temm ci moytu ko bañ koo jege mukk-mukk dafa dellu ci mbirum sa sëriñ noo war a def ak moom mu ne foo tollu dee ko jox addiya loo man rek bul ko xeeb ndax yàllaa tax ngay def te yàlla xeebut yéemut sëriñ ba it bu dee nangu rek ngir yàlla du xeeb du yéem kon nag lépp loo am lu mu tuut tuut bul ne xeeb naa ko joxe ko rek te yàlla tax ndax nee nañu addiya day tax cofeel yokku sa digganteeg ka ngay jox addiya ja mu ne it del jéem a dàkk bëgg-bëggam del seet lépp loo defee ne ak bëggam la yitteem jëm na ca boo ko joxee xolam sedd ca mbaa boo ko defalee xolam sedd ca ngay jéem a dàkkaafu loola mu yitteel la lool te it nga farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg ndax jëf ko dëgg-dëgg balaa sotti àgg mel nañ ko bëggee waaye tàmbali àggut nga bàyyi moom day tax sa aajo du faju